Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. maa ngi nuyu Serigne Cissé mi nga xam ne moom la indiwaali ab numérom di nuyu Serigne Abdou Latif mi jiite mbooloo mi bàyyiwuma kenn. ab sëriñ buur lay jur buur bandi lay jur nag moom ku yaakaar ne man nga koo dajji nga sonn de dafa yàgg. du wax ji ñu sant tey ab sëriñ day jur buur buur jur bandi loolu bañ koo yàggee wax yàgg na de. du la ñu sos du loo xam ne ay nit a ko xalaat te baat boobu saa yoo ko toppee gis résultat yi. waaw boo ko toppee gis résultat yi de. Cissé nag moom yow fi ngay waxee romb na foofu di wéy romb na foofu di wéy xaret Lat Joor Damel Ngoone Latir Jóob ak teeñ ñoxo kodd ñu ngi ko doon xeexeex Sambe ba xare booba jeexee te Kajoor ak Bawol daje ne réew yi bëggatuñ ci ay Maam Aliou Cissé mi dëkk Coose baayam wala maamam lañ fi indi mu ne leen lenn day danaa leen ko xamal. bu ma demee dëkk fa xare ba xewe woon xare dootul am ci diggante Kajoor ak Bawol. bu ko weddi demal Sambe nga laaj yoonu Coose kër Maam Aliou Cissé bala ngaa dugg ci kër ga mbanaar ma ngay romb. boo rombee mbanaar ma lu tolloog 200 mètres nga egg ci kër ga mbanaar moomee jàll la boo xam ne suñu maam yi yëpp foofu lañ leen dank muy ña deewoon ci xarit Sambe ba diggante Lat Joor Ngoone Latir Jóob ak teeñ ñaxoo koddu. te Cissé boo bële alxuraan dafa indiwaale ne bu ma fi dëkkee moom xeex lu fi am te ba mu fa dëkkee léegi ka xeex amatu fa. Cissé romb na loolu te li nga wax ne am nañu bokk ak Fatimatu bintu Rasul gisaguma silsila bi waaye mënuma kaa weddi ndax kat bi nga xamee ne empire di Ghana toxale nañ ko Ghana yóbbu ko Kombe Salih te Maam Saliou Aydara yóbbu ko fa te Maam Saliou moomee di sëtëb Sidna Ali ibn Abi Talib ak Fatimatu nga xam ne moo fi jur ñi sant kan moo jur ca Mali ña sant Kayta nga xam ne nguur ga ba mu ko jëlee moom ci lislaam la ko teg. Kombe Salih ka fa mujj a nekk Kaya Manga Cissé lañ koy wax. Kaya Manga Cissé alim la woon abid la woon aw wàlliwu yàlla la woon. booba or bi ngeen gis ñu ngi ko gas ci diggante Mali Sénégal dañ ko doon for ci joor gi ndax bari ci biir forêt bi dañ ko doon for ci biir forêt bi. Mansa Moussé sëtëb Maam Saliou Aydara moomee la moo yóbbu woon Makka or ba jaar Égypte or ba bari fa ba daanu ba jëretul dara. mënuma weddi ne Cissé bokkuñu ak yonent bi ndax buur bi mujje wuutu Maam Saliou Aydara
ca foofe ñox Kombi Saale buur booba Kaya Manga Siise la tudd alim la woon boroom xam-xam la woon te maam Saliou ma sos Kombi Saale bu dee sëtam yonent bi ka ko fa mu jëw wuutu tudd Kaya Manga sant Siise la tax mu wuutu mbir may dox ba ñëw ci moom ñàkkul ne am na mbokk bu ñu bokk dinaa ko mos a gëstu nag dinaa ko mos a gëstu ndax ñi nga xam ne ñoo di ahlul bayti yi te jaare ci gàddaay ak Saliou googu ñëpp maa ngi seeni téere yi ak seeni histoire bu ma ci duggee sax dinaa ci génne Siise ba mu leer nañ ñu xam ne Siise ca la bokk ba mu ko waxee fii nag daa amoon ñu ko weddi ndekete gaa yi bind nañ ci téere taalif ko ci ba muul ko yàgg na ma ne leen askanu di ci kër yonent lañ askanu di ci kër yonent lañ ba wax ñu sant kan am ñu taxaw weddi ko waaye yaakaar naa ne waxatuñ li ca jëm ndax xam nañ ne la ma leen doon wax mooy dëgg waaye Siise moom man ci lislaam laa leen mas a xam mosuma leen a xam ci ak ceddo ba ci maam Birane Siise ñi nga xam ne moo nekkoon généralu Maba Jaxu ci tubaab bi yóbbu ko fi jële ko fii yóbbu ko Gabon fa la génne àddina Sëñ Tuubaa jullee na bàmmeelam door faa jóge jullee waale fa Samori Touré moom Guinée waaye man di Siise moom ko ci taxaw ne ceddo la am ne waxoo dëgg xamu kañ nga doonoon ab jullit nit nag bu xamul kañ la doonoon ab jullit mun soo def boppam ab ceddo ku ci bëgg la xasoo sa caay-caay nag loolu moo tax ñu ne sëriñ buur lay jur buur bandi lay jur kooku di wax ne ceddo la te doon nag sëriñ doonul bandi la kon kay loolu ab seere bu leen nañ ne sëriñ buur lay jur buur bandi lay jur nana am sutrawaay agresseur yaa ngi ci biir doo sëti sëriñ si de agresseur yaa ngi ci seen biir li fi xew ñun ñëpp ko xam xanaa kay dafa tolloog ne la yonent ba waxoon rek bu doomi Cheikh gi defee njubadi ñu taayaan ko ba ñëpp dégg ko bu doomi sëriñ bi nekk criminel wala mu nekk bandi dekk ndokkati yoon ak lu mën a doon gaa yi nëppal ko ne bu ko kenn wax loolu nag moo alakoon ñi jiitu woon ñun ñi moo nuy alak ab sëriñ buur lay jur buur jur bandi ku ko fi jële xam mën nañ laa wax sëriñ diw bandi la de rey na diw mën nañ laa wax sëriñ diw bandi la def na nangam du moom rek ko def am na ñeneen ñu ko def waaye ñooña damaa wax ne tuxum yàmba kenn du ko séetlu ci commissaire tuxum yàmba kenn du ko séntu ci commissaire di su ko séntu ci commandant gendarmerie ndax ñoom ñoo koy tere li jig mbott nag jigut ci nax waaye ku ci yaakaar ne man ngaa nekk ci askanu diine ba noppi nga nekk ci njubadi te luñ la ko wax da ngay nax sa bopp surtout de doo ko léegi ba mën ñëw tëj waaye sa jëf dana siiw ba ñëpp xam ko ndax moomu leen nit ñi kuy dund lañ lay wax dëgg ab sëriñ moo jur buur moo jur bandi loolu moom lu àddina gën a yàgg ngeen gën ko nangu waxuñu ko pour contre kenn waxuñu ko it pour ne dañuy ñaawal deru kenn waaye lii ñuy wax kenn mënu lu ñu ci lenn boobu ñu bun ca procureur it ma ne leen sëriñ moo jur buur moo jur bandi suma procureur ne indil preuve ma ne ko yaa ma jox ndigal mu ne waaw ma ne ko diw bandi la te sëriñ la ñëpp di ko dégg am na ci bëri yoo xam ne egg nañ foo xam ne nag yenn yi jaratu ko man de Cheikh laa tudd sant gi dëkk Gandigal tukkiwuma daayuma maa ngi nii jëru may taf ay samay numéro man génnuma dëkk bi fii laa ne ñu fekk ma fi ko dem bàyyi ma fi waaye man ba damaa juddu fekk ñu di ko wax maa ngi ci sama juróom ñaar fukki at yu maa ngi ci ñett
waaye dama juddu fekk ñu naan ab sëriñ buur lay jur buur jur bandi loolu moom ku bëgg a bañ it fi ko fekk xanaa da nga ko door a dégg ndax man noonu laa ko déggee te mu koy dégg gone laa koo xam ne ca jamonoy ayel kan de mi ngi fekkoon sa maam ci diine maam ayel kan de ak maam Ibrahima Sall ak ki ñuy wax Aboubacar ibnu Amir ak ki ñuy wax Makam Booli Jakite ak ki ñu doon wax Mubaraka ba ñuy songi maam Kayamanga Cissé ay bandi la ñu woon de ndax alal jaaraan fa yóbbu woon de waaye diine jàngoon fa ñoo gën a xam ne ba ñuy songi maam Kayamanga Cissé xeex ak moom ba rey ko woowuñu ko woon ci diine ñun dañoo jàng histoire ba noppi am sutura waaye nag boo jotee dañuy wax waaw ba ñuy songi empire Kombe Sale bare maam Kayamanga Cissé booba Kayamanga Cissé hafisul Quran la boo demee ci sax dañ la ko wax ba mu leer naññi dañoo wax ne or bu bari ba fa nekk moo leen fa yóbbu woon waaye tampi diine yóbbu leen fa ndax foofu la diine jóge woon di dox beeg ci fii fa ñooñu ba doon leen atte dëgg-dëgg ci la nga leen di atte songi sa mbokkam jullit mu doon buur ngir ne dafa denc ay angaari or bu ñu génne asaka lu ci yoonu jullit ba mu di ci xeex ak boromam jullitam sëriñ mooy jur buur mooy jur bandi jooju ka yàgg booba lañ ko tàmbalee wax de ca jamono Kayamanga Cissé empire di Ghana la baat bii ñu di ko wax sëriñ mooy jur buur mooy jur bandi loolu moom mu ne su ko fee jële ku ci tëj ma sàmba yi dañ ko léegi ci ma demba te doo ci ma dara yow kay fexeel ba doon sëriñ ca bañ a doon bandi rek yow kay moo gën a noppale loolu de kum naqari ba mu tax laa xaati goñ ci bandi yi nga bokk waaw ku mu naqari ba mu tax laa xaati goñ naan nañ ko yóbbu ci buur ak dafa réew yow ca bandi yi nga bokk laa wax ni ne nekkul bandi kay kenn waxu leen dañ na nag ku aj ci pucc du bëgg ko jaaxaan ci lal waaye ku denc ci grondal yi du nangu ko defee ni ci ruum bu nit ñi waxatee sànni te waxuñu kenn bu ko kenn réqati ndax ku réq lay réqati ku ko réqati yaa tooñ waaye waa jooju taxaw naan man ab ceddo laa te giñog bàyyam xamu ci ceddo sëriñ dong lañ kooku du bandi a bandi ngoo kon kay buure jur bandi ndax bandi mu tewees boo doon nu diine te say juróom ñaari fukki maam ba léegi nga taxaw bëgg a liibar ci sa bopp tax ngay wax naan man ceddo laa ak di wax naan yonent yi tekkuñu dara ak defuñu fi tuusag yàlla mënut a defar nit ak weddi kooku wes na bandi ndax kooku li muy wax nii ngeen yaakaar ne daañu ko ci bàyyi na xaar wàllam ceeb bu kaso mu ngi koy xaar de la wax jooju mu wax noonu weddi yàlla ak wax yu ñaaw yooyu mu wax ci diine yëpp wax ko ci yonent yëpp maasale leen bawut Muhammad bawut keneen yaakaar ne dañ koy bàyyi noonu ci alhamdulilah day nax boppam il faut ngeen ñu régler nit ñi tege ci yoon amaa sëriñ ñi jur buur jur bandi nag moom moomalewuñ ko kenn ndax ca jamonoy maam Kayamanga Cissé ak tey wolof yaa ngi koy wax ba muy xew kenn sama am juddoogul bay doon ab sëriñ kon jërutu xuloo bu ñu nee ab sëriñ mooy jur buur mooy jur bandi yow yaa déggul wolof rek waaye mën naa am sax bandi ba du doomu sëriñ ba ab sëriñ mooy jur buur nag bandi lay jur loolu wala fi ñoo ko wax waaye day waxin woo xam ne manes na ko déggee nu ne yéen dafa ngeen ne maam sëñ Bamba mii fi nekkoon maam Sidi Aju Malik ak ñeneen ñi ñu fi bàyyi tey lan moo leen tàggaleeg buur lu buur di am ñu ngi koy am te li buur di daj dajuñu ko yow nga toog buur di la jox ba doole di la jox buñ la joxul nga kaas bu doy na waar
dëkki sëriñ yi di ñuy kaas ci ay droit ci seeni problème da nga yaakaar ne dëkki taalibe yi amuñu problème yu toll noonu am nañ problème yu toll noonu waaye dëkki sëriñ yi dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo am droit ci di kaas seeni droit ñu leen di defal waaw bu dee benn nañ ko indi fi ñeneen ñi toog loolu kay buur la ginnaaw loolu bëgg ñu def ko la wax ñu def ko kay buur nga kon kay sëriñ buur lay jur waaye tekkiwul ne yéen ay bandi ngeen di jur déedéet ki cosaanoo ak sëriñ mën naa jur buur waaye boo demee kër da melek ci teeñ ay bandi la ñuy jur ndax li tax ay bandi la ñuy jur mooy buur moom da daan yeble njàngal doom yi góor ya takk seeni ndigg ànd ak dag ya dem di fetal di nangu ay alal jàmbur kon buur bandi lay jur man nga ko dégg noonu man ngaa dégg ne ab sëriñ moom buur lay jur ndax ab sëriñ laa ko ngooñ daal da xar lay lekk di wëlbati tur di wëlbati kii boo ko gisee yax yene ngang muy bëgg a dee tànk ya xar paccax guddi paccax bëccëg ma ngi ca jàkk ja julli du lekk du naan du nelaw du noppalu julli guddi wóor bëccëg kooku moo di sëriñ waaye bu juree doom mu ne faaj ah foo ko fekk ma nga jees neeru làmb pos bu génne xaalis bi du jàkkoonte fa dell ca banque ba réew mu ne mu am fa kër dëkk bu ne mu am fa kër fu ne mu teg foofu étage takk ay soxna dajale yi ne gàññi jaaxaan nga ne doo buur waaye buur nga waay loo bëgg ñu def ko te def dara nga ne doo buur waaye ma ne buur ngeen waay sëriñ si buur ngeen nangu leen li ma leen wax ay buur ngeen kat ay buur ngeen mënu leen koo bañ ay buur ngeen de ku ci génn nuy war 4x4 bu jar 150 millions foo soog boo jógee yóbbaale million nit ñi nag di la wuti la jox di bëgg a jox seen alal mu jëral leen yéen doog fanaan ak a jël ay junni yi neexal ñi leen wër ñu tëj leen ci biir pour ñu dig leen ba jox leen li ñu am ba dem foo toogee sa ak xottu poos boo jógee sa da ngay sëgg ndax diis te xaalis dong lañ lay jox te ñu la ko jox laa joo leen ko ñoom la neex ñu di la ko jox te ko dox si digg ñu jox la ko ñu jaay leen seen bakkan nga ne doo buur waaye buur nga kat buur nga sëñ bi nangul rek buur biir nga da ngaa doon buur biiru kaso rek ak i karawaas waaye buur fii nga yaa gën a foor buur sax foofu ndax balaa buur am li bëgg ñëw ci yow bu la gëmee dina ñëw ci yow bu la gëmul dina ñëw ci yow nga ne doo buur yaay buur bi loolu dañ ko doon wax waa ahlu bayti rasul jamono yi ba Muawiya la moo taxoon ñu doon rey giru Yonent bi dañoo amoon lépp sañ lépp fuñ doxoon ñu dagg ko lu ñu wax ñu def ko te buur yi mënuñu woon a am loolu ci ñoom lan moo tax Serigne Touba laaj fii murid bu nekk ñaar fukk ak juróom-ñett dajale fi 6 millions ca jamonoom tubaab bi di laaj tànk ak fistine war koo laaj Afrique occidentale française gépp te booba impôt Afrique occidentale française gépp 3 millions la woon tubaab bi di ko laaj muy të da koy laaj ba déen pour mu daje mu të suñ Bamba xëy laaj 6 millions ñu dajale ko ci matul weer indil ko tubaab bi takk grade suñ bi yore see gurur gi ku ci buur bi kii wax ñuy def te kenn du ko labbatal te lu mu wax ñu def ko te bu santaane dañ koy defal ba noppi sant ko jaaj def sëñ bi nga ma joxee liggéey bi jaaj def sëñ bi nga ma laajee xaalis bi bu ma jox la ko ay milliards yi nii almet laa ciy teg bu la neexee taal ko nga ne doo buur Ousmane ma ne Bassirou Diomaye amul lool de Bassirou Diomaye mën naa am caisse noire ñu defal ko ci ay milliards waaye nag kenn du ko ca tegal almet na ko Bassirou bu la neexee taal ko gaa yi dañ leen di jay dong lu ñuy buur yéen sëriñ si yéen a doon ay buur sëriñ dëgg buur lay jur ndax yéen ay buur ngeen leer na wala leerul looloo tax si seen ak sëriñ buur lay jur yow kay boo mënee am lu buur amut buur di la rang ba doole di la rang da ngay xëy tëj sa kër ne ràpp sàppaara ñu ne sëñ bi daa fatoo nit taal otoom di ki yendu fa fanaan fa ne bala ba fa jógee gis sëriñ bi ñu yëkkati ñaari junni ñetti junni neexal bëkk néeg yi ba tax bëkk néeg yi di leen dargal fu ngeen toll ni ay prison ndax lan ngir bëggee di leen a jafeel ba mën a ko koccaatu ci poosi taaji bi yéen di buur yi am lépp ngeen di ko am te sonnu leen campagne u leen neex lew leen xaalis waru leen réew mi di coow maanaam Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko dañoo jógoon di wër réew mi di wut ko leen topp ñoom di wër réew mi di campagne yéen ngeen toog ci seen biir kër yi nit ñi di leen wër ngir bëgg leen a topp ngeen ne du ngeen ay buur waaye ay buur dëgg ngeen waaw man mii maa leen koy wax ay buur ngeen de waaw xanaa nag da di buur bu yàlla fal moom
mulki mudaamin laysa fi hurubul am li ma Alaaji Malik wax buur bu pexeem fal nag du noppalu guddi du noppalu bëccëg te yéen kenn da cee yaakaar opposition wala ragal ngeen coup d'état yéen ragalu leen coup d'état yaakaaru leen ragalu leen opposition kenn du xëccoog yéen kenn du wateeg yéen ku ci xasa toog ci sa jarab bàyyi dee la fa jëli soo màggatoon ba nag bu mënutoo dox ma jëla mais bag jëla leer ru yëg sëmb it fa ngay continuer yaa fay nekk ba jóge fi ngeen ne du ngeen buur waaye sëñ bi buur ngeen waay nangu leen li ma leen wax buur ngeen de ndax ko am lu buur amul buur nga yéen li bu li ngeen am buur amu ko li ngeen sañ buur sañu ko ngeen ne du ngeen di buur sëñ Bamba leen def ay buur moom kay moo ne ko def sëriñ moom bi nga xam ne lekkut naanu tibbut tëddut nelewul waaw guddeeg bëccëg kur bu newul ci salaatu sitta mi ngi ci bi mat sitta musta noppalu guddi musta noppalu bëccëg ñu jaaxaan ci seen biir état yu sedd yi ta seen climatiseur yi jaare oto yu bees yi ñun ñuy jël ay wanaa de France ay wanaa de 10 ans wanaa de 7 ans suñu oto yi bu la rombee di xorom koro ñi nga xotong yéen seen oto bi nag das bés tax bu la rombee di xeeñ anglais mbaa muy xeeñ espagnol mbaa muy xeeñ ay japonais ngir de du ngeen di buur ay buur pur ngeen na yéen bu ngeen jëm sax kenn du leen garne waaw ñoom Ousmane Tanor ñi leen di jëy doon waaye du ñuy buur ndax kenn ñi mu ci ànd ak sa bopp mu doon daal di dem ku ciy dem dañ lay wër di la garde yéen bu ngeen di dem demal seen bopp kenn du leen garde mukk ci àddina kenn du leen garde yaa ngi dégg dañuy neexlee ka paas di dugg dëkk ku dund boo woowee mu ñëw ku dee ne nañ ma suuli fa moom ngeen du ngeen di buur yow mi moom nit ki ak dundam moom ak deewam bu liggéeyee indil la jox la loo ko sant mu def la bu du defal la bu dee nga ne yenul ma liw bi indi ñu yenul bi indi firo la ci sam dëkk te ci ñi yéen indi am na kër bàyyi kër ndey am na kër maam am na cosaan maamam am na suuf ñu dem ba bàyyi suñu suuf yi maam bi ñu suuf ci yéeni suuf ngeen du ngeen buur pur ngeen Ousmane Sonko woote Casamance nekku des Sénégal nañ la fa suuli waaye dañuy bañ de dañuy bañ ba tëdd ci naaj Bassirou Diomaye lu mu ngi dëkk fi Njaay ci suñu gannaaw ci département Mbour na woote rek ne Sénégal ba ñu fi jeeti nañ ba suuli Njaay ci sama kër baay kenn du ko def ñii di buur pur ngeen ndax li ngeen am ak li ngeen sañ buur yi àddina yi sax sañuñu ko loolu tax ñu leen di wax ne ab sëriñ buur lay jur sëriñ bi kenn la mooy Bamba ñu ci des ñëpp bu dul doomi boppam yi nga xam ne mu leen yar ci ak tuburanke ak tos ko rek ñaataangeeg alxalaj jaamu yàlla nga xam ne mosu ñoo noppalu guddi mosu ñoo noppalu bëccëg bu doomam yooyu jàllee gaa yi ñi ci def ñëpp ay buur ngeen amu ci kenn koo xam ne sa mbubbam baay jot na la waaw te ëpp sa baay jëmm waaye yaa ko gën a ngand sa baay da daan xiif yow da ngay lekk ba suur mbaa du ngeen ne sax da leen di xas bi xasuma leen de damay sant yàlla waaw damay sant yàlla de ku lay romb di fii kam nam ñaareel koo gis de mooy jur ak mëng ak ndaat mëng gu lekk ba dem ba bëri ba toll ni ñëpp loolu moom mënu leen koo bañ a dégg sëriñ mooy jur buur loolu moom mu dëgg la waaye buur itam bandi lay jur de waaw bu yaakaar ne nag buuru sëriñ bi mooy jur bandi waaye buur bi farul doon buur moom bu juree doon bandi lay doon loolu lañ wax yow nag boo boolee sa bopp ca buur yooyu yaa xam waaye ñun boole wuñ la ca sëriñ mooy jur buur mooy jur bandi lii yàgg nañ ko wax dañ daan wax ne bandi buur moo gën ci moom moo man ci moom dara buur ab sëriñ moo man ci buur dara waaye ab sëriñ jigéen a man ci moom dara waaye jigéen nag bandi moo di seefam lii mënu leen ko fay jële li ngeen di tere Tuubaa lépp yéen seen soxla yaa ngi koy def te ñu mu leen na njaq ci seen biir kër yi kon kay ñoo di série maîtresse dëgg la fekk ma lañ leen di wax li leen di wax ni dara mënu ko dindi woykat yeeg xaramkat yeeg tëggkat yeeg fecckat yi bu ñu nee màggal Tuubaa dikk na fa ñuy dal ay soxla sëriñ ñoo fa dëkk kenn ñi mu ne nga lu tax loolu nga kumba ak kuma nag lu mu laaj jot ci de gaa yi ma ne nañ leen seetlu mbir mi wax na daal sax ngee dongo bu saay saay la de sax ngee dongo bu saay saay la kumba ak kuma nag lu mu laaj jot ci sëriñ bi fi mu nekk nii
bu ne tëll nga ni groupe sukk daa sa jett sa ndox lamb sa fa ndox ko li nga am lépp mu ñaanal la nga naan alhamdulilah mu dikk mel ni malaaka ay ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du daan dàqeeg Aysa ak mu naan ko kay ubbil ma bunt bi taxaw ci bunt ma taxaw ci ginnaaw koy seetaan ndaje mi kuma nag lu mu laaj jot ci de leen ko wax sëriñ si moom ñu ñi ngeen yàpp ak di ñu tëj ci guddeeg bëccëg lu ne ngeen di ñu ko tere waaye seen biir kër yi tante Kumba tante digg nag tante Nogoy ak tante Fatou tante Soda li ngay tere ci mbedd mi ñu ngi koy def ci kër gi di tey waxoo ci dara waaw yéen suñuy malaaka de waaye ñoom tàntaa ji seeni malaaka yéen tamit kenn ku ci nekk wax da daal bada ko yaroon si biir Sëriñ Tuubaa yi ba xëy bi jaaw bu nga lépp ba moytu ko ndax moom xam na lépp Kumba nag lu mu laaj jot ci jigéen moom faale wutab sëriñ Sëriñ Tuubaa daa mas a toog ak mag ñi ginnaaw takkusaan di leen jàngal diine am jigéen ju jaar ca ginnaaw bar dax saf seng ba sàkketu seng ba ca ginnaaw yëkkati yére may luus yu bëri dàkk bopp bi ne ko mbipp daaneel ci kawam yére yi kenn ne ko façon ndigóor jëm na fa say kasang jëm Sëriñ Tuubaa jàngale ba def ne waaw su façon ndigóor jëm na fa say kasang jëm loolu lan lay tekki am ku ko ne loolu de mooy fasalu baax jëm na fasalu bon jëm te booba la ko waral mooy yére yu mu séddale woon am ca koo xam ne yaayam da koo jëndal sërëb njaago dënk indil ko ñu gis ko mu yor ko ñu yaakaar ne sërëb dënk boobee daa bokk ca loo xam ne dañ ko koo beral waaye may lu si ñun indiloon li mal fa yi ñi mal foo moom ñoom ñëpp a ca yemoon ka koy indiloon yére ne ko wipp ca bopp ba wipp na ko sa fasa nu yóori jëm na fa say kasang jëm baax na sëriñ taalibe bi moo ko faale de waaye soxna li baax na wala moom laa la xam doy na yeneen bi dañ ko masal a kompaloo ba yeer mu gaslu woon ñu di ca denc asakay tàndarma nga gis yeneen bi ni mu maandoo woon ndax moo warta lekk sarax warta lekk asaka ak njabootam duñ ko lekk buñ indiwaan asakay tàndarma ji dañuy gas yeer jal ko ci biir lal ca nag ay basang jal ko ca ngir bu mu tasaaroo bu ko kenn laal bañ séddale ko ba mu jeex yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom yaay ab sa ñoom yaay Aysa baax na daal ñu kompaloo ko nag léegi ñu kompaloo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad kay ci bitti ci bëccëg gi moom reetaan yeeg waxtaan yi ne combay kenn du xam waaye bu jant see mu dem dugg ci yeer ma tëdd fa mu dem dugg ci yeer ma lal fa basang tëdd fa benn bis nag mu Sidna Omar ñëw gis basang gi marqué ci yaram wi liti fanaan ca basang ca yeer ma waaw basang gi marqué ci yaram wi mu laaj ko waaye daal ab sane moom dañoo toj nopp réel ba bëñ ba bëgg a dem yàlla moomul ngeen di fonto waaw ngeen di ko komplo ba muy fanaan ci ay yeer mu ko gisatee nanga la waaye lu Muhammad wax Omar da nga def lu yoon da nga def lu yoon yow violation domicile nga def amoo droit jow sama kër di dóor sama soxna doon de sa doom la waaw da nga koy diis rek te muñ loo ma waaye dóor moom santuma la ko kumba ak comment nag lu mu laaj jot ca de amul sëriñ amul taalibe loolu moom da ngeen koy nangu buur moo ay ci bandi moo ay ci jigéen moo ay ci sëriñ moo ay ci buur lii moom du ngeen ko dajji ba mukk kenn mënu ko fay jëli maam Abdul Aziz ibnu Sidil Aji Malik ñi gën koo xam ci maam Abdul Aziz daa baax noonu lañ ko daan wax maam Abdul Aziz daa baax nee na dafa am benn bis taalibe bi ñëw di ko jàmbat sax na si suñ bi man la jom mënuma ko def nangam
man loolu tamit ci d'accord waaye jamal nga muñ laa la wax nii jàppal sa soxna si te nga góorgóorlu du ko wàcc waaye mais keneen teg ko ci moo gën yàlla kat daganal na wàcc waaye nag bëggu ko bu ko def saali bi ba dem ba benn bis mu ñëw fekk mu jàng waqafam waxtu 9h mu jëw si mu nekk tey moom li ma wax lu ma ko defee tey moom li moom mul ma kaa muñ waaye bu la ko muñ su ko nar na def lu ñëw sëñ bi da koy def ca këram li tax mu ñëw di ko karabaane ci bis bu nekk moo la xamal ne ma bugg koo wàcc mama bi xam na loolu li xam na ne goro moom bu yàggee ci garab moo jàpp ca ban ji waaye bu bayli ko liir lay def yow kay ñu ngi koy côté mbale ci këram waaw mu ñëw di ko wax maam Abdou bis bu ne mu ñëw di ko wax maam Abdou lu mu ko mën a wax da dul góorgóorlu mu ñëw diir ndax xam na ne bëgg na ko da ko bëgg da koy wàcc te du ñëw ci moom maam Abdou jamal muñ laa la wax jàpp sa soxna si am si kaar yi kasaw jag loolu lépp ngay gis boo ko seetloo yeneen ci bi dund na la ni mel am si kaar yi kasaw jag waaw téye sa soxna demal téye ko laa la wax benn bis nag mu ñëw karabaane ba noppi maam bi bàyyi ko fekkee mu ne ko waaw yow nag xam nga maag jooyal mbaxana wax ko baat boobu boo demee sax moom moo yëngalal mbaxana ma da ko bëggoon a yee rek xam nga maag jooyal mbaxana mu ne ko sëñ bi de mosuma laa gis ak jooyal mbaxana mu ne ko sa ndey ci kër gi di kenn ñëw fii léegi wax ak man puus sama mbaxana bi ba mu weng donc bi ne teg ba yàgg waaye kër dafa gëjje kon de dul ma ñëw ci suñ bi di ko wax daal di dem ne pat lu ko dal ci waxin mu noppi waaye waaw góorgóorlu leen rek te muñal taalibe yu bon yi waaw ndax taalibe yi da ci am ñoo xam ne ay xikma la ñuy wax ngeen leen di muñal rek xam naa ne guddi na waaye li may wax lii sëriñ bu ko ci sa soxna dégg day ree bu tëdd di teg moo say xala daa dugg ci kër yi boo xam ne fi xew dugg ba ci kër yi damaa yàgg xam àddina waaw waaye du ko dégg de soxna si ko ci dégg de day ree bu tëdd sax ngay say la de sax ngay mii ab agent secret la dara ump ko xam ne lépp waaye daal nan muñu rek ñu di tëj ci kër yi rek ne pat waaw bu génnee nag moom du ma tax di nappaate waaye digg ci kër yi moom yénit bii bu demaan ci biir kër gi day bàyyee dégg nga maam jërët ay bii dégg nga di laax ay yére yu xooteeku defar daal yooyu dagg lu nekk la daan def dégg nga waaye bu génnee ci penc mi daal day mel ni malaakal moo ci moom la ne ñëpp la kenn du yëngut kenn du xes kenn du ras loolu yàgg na du yéen sëriñ si rek de bu yàgg la loolu yàlla ko dogale noonu bu yàgg la waaw yén si yàlla loolu bu amaan ay gan rek ndaw si taal mata mu tooy jël gën gi di ko dëbb si dara lu ci ne comme sa jabar yónent rek waaw di dëbb rek di dëbb fekk daa komplo ak waa dëkk bi ne leen bis bu fi jigéen ay góor dikkee ñoom ay bandi lañ dañ daan def yooyu ñuy tere bis bu fi góor dikkee ay góor dikkee daal di naan taal mata mu tooy muy saxal may dëbb gën gi si dara nekk ko ci pour ngeen xam ne am na nii kan yént yàlla loolu soxnaam da ko doon def loolu sëriñ bi daa mën a mucc mën ta mucc bi woykat yeeg musiciens yeeg xalamkat yi bu ñuy dem di dal ci kër sëriñ si ñu di leen ko wax ngeen yaakaar ne dañ leen a yab dañ leen di xas déedéet dañ leen di wax ne yéen di doon dal yonent yi mu ngeen di dal waaw léegi di doon dal yonent yi mu ngeen di dal kay taal ma tam mu tooy jël gënd gi koŋ kon loolu am na lu ma xaw de ñu nga fay da bëgg lu ko amul dara gars yi daal di buubu dikk ay maanaam ay côté la leen joxoon yoo xam ne ci lay dajalee dëkk bi te kooka jabaru yonent la kon yéen ku doon lu nit doon na ay bagaasam mun sa ñàkk yaa ngi dégg doon ab sëriñ am doom ju bandi da ngaa gën yonent yàlla nooyin yaa ko gën borom rabbi laa tasar alal ardi min al kafirina dayyaaran ñaan ka daa dal te doom ja bokk ca kafirine moo tax mënu ko génne ca rabbi laa tasar ja loola la jabar ji daa bokk ca kafirine moo tax mënu koo génne ca laa tasar ja dafa am benn sëriñ bu am jabar yëfër amul jabar ji xaw a raqi rek ak xaw laa yabaale noonu rek
ak bu wéetee ci biir kër gi indi cekkeen yeeg dégg nga maam tëggkat yu xalam yeeg rëyisikat yeeg ñii mooy ci réew mi yëpp dañuy jël dajale leen seen kër yi ndeysaan waaye nag loolu doog yebbal de ndax yonent yàlla nooyin def nañ ko ko yonent yàlla lóot def nañ ko ko yonent yàlla Muhammad sax dàqe na kursi sax def na ko waaw kon moom bu leen ko bañ ndax da ngeen na doon gaa yu baax yi jëlaale bagage ci gaa yu baax yëpp waaw yonent yàlla nooyin yaa bu ne irkab maana dank naa ba géej defuma ko papa moo ko def nga daj mu gudd wee faay dem ji danaa mucc ci ndox mi maag sama yaay ay doom kaay tey jii kenn du mucc di lank naa du ma ko def a nga yaakaar ne yaa gën nooyin yow sëriñ bi boo juree bandi yonent yàlla nooyin jur na bandi dangaa gën nooyin wala yaakaar nga ne yow li nga wutu nit yàlla yi ci kaw suuf te nattu yañ doon teg nit yàlla yi luñ la ko teg sëriñ bu ci nekk yaa ngi ceem imraata nuuhin wa imraata loot kaanataa tahta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma walam yuxniyaa anhumaa minallaahi shay'an bu ci nekk baax na daal la ñuy wax ne bu ci nekk yaa ngi ak sam ngóori ñaay ne di mu ma tudd tur yi waaye yoonu mu am na ci jigéen ñi sëriñ ji si woon joo xam ne ko wax ñu ne maa di nangam sëriñ bi de ay kenn ku ci nekk yaa ngi ak sam ngóori ñaay de ne fa teg moom waaw Luut amoon na mu ngóone njaayam Nooyin amoon na mu ngóone njaayam kenn ku ci nekk yaa ngi sam ngóone njaay moo xam ne mii la muy def ca kër ga mënoo ca dara waaye muñal dafa ni Nooyin rek da lay yokk ay garab di la yëgal ci yàlla waaye du la wàññi dara waaw kenn ku ci ne am nga sa jabari Luut mbaa sa jabari Nooyin joo sa biir kër waaw waaye boo xoolee nag gisab taalibi bu nekk soxla rek bu ko defee nga xool kii soxna si taalibi nga xam ne moom la yàlla fayee te ka doon soxna te doonu tëb taalibe soxna nag ak soxla duñu benn soxla moom soo wéeteeg moom tey am nga soxla fii problème ngay ne waaw waaye nag xam naa ne ginnaaw taalibe yaa ngi ñëw te wax dëgg yàlla bu ñu ñëwee ba toog danañ réglé képp leen gis sax danaan neex ndax mooy nit ñi jóge fii gaaw ba bañ sa feeñ bi buñ ma dee feeñ bi moom te feeñ bi xam ne yàlla jur leen santaane na yàlla musal na yàlla dolli ñu sutura dañuy waxtaan ak yeete rek pour bëgg nit ñi bu lu nelewut moom nekk ci sunu yëf ba dugg ci dañuy tappale diggante 3 heures ak fajar ngir bañ a nelaw waaye daal seen ci góorgóorlu leen rek te jàpp tànk yi teg leen ci tànk yonent yi te kenn ku ci nekk séentu sam ngóoni njaay rek waaw sam jabari Luut ak sam jabari Nooyin da nga ko am ci sa biir kër moom te ñun nag taalibe yi xam na lu na daneen muñ duñ leen xeet duñ leen def dara dañuy xam ne ku doon li doon na ay bagaasam waaw kenn ku ci nekk yaa ngi sama ay sa toog sama ab sa ci sa kër te mënu sa dara waaw da nga koy matasaare dañal tamit ñib teg ki sellal yonent yàlla Muhammad ndeysaan ay sëtu daa mën a indi ay gone yu jigéen ay moroomam ñu indi seeni tukk si mbereem xam nga tukk si mbereem diggante yi waaw ñu di ko ci kër ga ci bi ne ci pénc ma ay sëtu nekk ci néegam ànd ak i moroomam ñuy tukk si mbereem yógal te tukk si mbereem yow seeni tukk si mbereem di ko def yeneen bi ji ci pénc ma waaye dégg ne tukk si mbereem yaa ngi ci kër gi di ko dunkul nag yi te ca néegam la ñuy ko dungee boobu lañ tëral ca buntu ba fekk ñu nëbbu affaire yi ñoom ñëpp nëbbu affaire yi ne xiim kenn waxul ku nekk ne pat waaw yeneen bi dikk ne waaw man lu may dégg luy lan la man dama ni kër gi dafa mel ni ay tukki si mbeleem ñoom laa fiy dégg gaa yi ne pat dégg nga kenn waxul de moroomi ay sut yi kenn waxul ba boobu kër ni kii coono bari xew na ca tukki si mbeleem yooya yooyu bëri xew na ca Aboubacar moom moo doon fitiri yonent bi waaye xam naa ne kon mu am foofa problème waaye loolu lépp la daan am waaw mos naa jël ab côté itam nëbb ko ci kër gi dégg nga ab côté mbuum nëbb ko ci biir kër gi xam nga ay sëtu moom 9 ans la am bopp ba ñëw taxul ko woon a mag Jibril keew di bu dikkee rek yem ca jàkka jeg yonent bi dem ñibbi asamaan
ba benn bis yéene ci ne ko waaw te Jibril da nga ma daal fekk suñu kër léegi gisatuma la boo daal boo dikkee toog xaar ma ci jàkka ji suñ noppee nga dem sa yoon mu ne ko sa kër googa ab côté moo fa ne ab côté lañ fa ne ci kër du ma fa ñëw waaw bés boo fa côté ba jógee dinaa ñëw dégg nga ñu dem vérifier nekk ma nga ca ko ci ca gannaaw war na gee lañ ko nëbb yaay siti nëbb fa jir wokkal bin waaw dégg nga waaye kenn ku ci nekk yaay nga tam yaay siti de moo xam ne léeg-léeg mu nëbb ay côté yi ca gannaaw nii loo ci mën dara ci fekk côté sa néeg rek nga xam ne nit bi fekkoon na côté ca néegam rek nga sànni côté xaw ma loolu nag moo waral ñu leen yéen ci biir xaw ma loolu la am déet de waaye daa niroon na ko de Muhammad de mas naa génn c'est-à-dire ne xaj bu sàmmiwul wattiwul nañ ko rey benn xaj bu ne ci dëkk bi ni boobu mayeetuma ko bi waaw xaj bu sàmmiwul wattiwul nañ ko rey waaw ñu leen ñu jàpp xaj yépp daal di leen sàkkaan paxe waaye xam naa ne côté bi ay setu boobu bu ma siwlee moo yóbbu xaj yi musiba de nga xaj bu sàmmiwul wattiwul nañ ko rey xaj bi wattiwul daal ak bu sàmm ay nag lañ ci bàyyi waaye si des yépp rëy leen lii loolu ñëpp a bu kenn des waaye léeg-léeg itam nga gis sëriñ boo xam ne te dugg ci kër gi gis lu ko naqari rek mu génn songu mbedd mi moo ko bëgg seetee ngeen dee waaw dafa dugg laa wax te fekk na kat bu wanee gannaaw ca wanag wa boo duggee dina ko fa fekk loolu yàlla moo ko dogal bu ma leen ko dee waxtaanal nag ngir ngeen reetaane ba ak ngeen xam lu bari bu ko defee mu yomb ci yéen waaw ku ci am sa maïsatu moom boo fekkee côté sa gannaaw léegi itam fabal sànni rek te ne pat waaw sa xam ne Muhammad daa fabal sànni te ne pat waaw ku ci dem li ko fekk sa soxna di dugg si mbelem ànd ki moroomam waaw yaa ngi dégg wala ñu benn ñaar ñett ba ñeent ci biir kër gi noonu rek loo dara xamal ne Muhammad tamit benn ñaar ba ñett ba ñeent daana am këram dugg si mbelem daana fa am daanañ fa nëbb ay côté waaw ay côté yu ndaw loolu lépp daana am këram noonu la àddina tëddi yan yàlla tëdd ci jib teg lu ci sellal